jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di bëggee képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaaroog site bi nga xam ne mooy di Aïdara TV ak A24 mbokk yi comme ni ko daan defee dañuy continuer rek ñu ngi waat biir jàmm gën ba léegi toog ak ki nga xam ne moom mooy entraîneur Liss Ndiago tamit nekk magam ñoo bokk ndey ak baay di gabaar su ma juumul yàlla def am benn coaching boo xam ne def na ko ci Liss Ndiago ñu fas yéene waxtaan ak moom naka lañ préparé woon combat bi fan lañ teg bëtam ak naka lañ def ba daan ki nga xam ne moo di Liss moo di Lac Rose gabaar ñu ngi lay siyaar di la bëggee ñu baala nga nuyoo. maa ngi lay ziar di nuyu Sénégal di nuyu àdduna ñëpp di ñaan yàlla na jàmm yàgg Sénégal fépp fu waay nekk rek yàlla na yàlla sotti jàmm foofu ñu nekk si biir kaso bi tamit di ñaan yàlla rek yàlla teggal leen nattu bi ndax bëri nañ fay mbokk keneen ak keneen bëri na fay mbokk di ñaan ñu nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna yàlla na yàlla oyofal suuf seen kaw te xaaral leen àjjana di ñaan ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi si lalo hôpital yi tamit yàlla teggil leen tamit métit yooyu dal leen may leen wér-gu-yaram yàlla na jàmm yàgg Sénégal ak jàmm gën. yàlla jàmm yàgg Sénégal amin waay kookoy gabaar bu ñëwee directement ci combat bi da ngeen jël Lac Rose lu waral ngeen jël champion. Lac Rose suñu mbër la ñun waa jàmm gën ndax jàmm gën moom benn écurie lañ mosoon am avant jàmm gën di am ay écurie Fass lañ daan faral bu njëkk. man tafaagee taxoon sax ma dugg si bëri wax dëgg bëggoon ko lool daan bëri nag dem ba ay ñoom Lac Rose ba ñu ñëwee boobu booy bëreeguñ ñoom Liss ñoom ñëpp koo wax ñee la Fass Lac Rose Papa Sow ñoom ñoo nekkoon seen mbër kon pour man boo nekkee si benn mbir di ci dox waroo xool fu suuf da ngay xool fu kooyee rek mais étape par étape la léegi Liss dafa bëgg a jëm si kanam foog mu daan ay jàmbar ay champion mu mun a jëm si kanam ndax làmb moom boo doon champion rek doo doon champion ndax daan champion moo lay tax a egg fenn fi léegi nag peut-être suñu carrière tamit Lac Rose da cee bokkoon rek suñu plan de carrière yàlla def ñu daan ko ñu ngi ñaan yàlla rek étape bi ñu nekkaat beneen étape. balaa ñu ñëw ci loolu ba ngeen ko jëlee yan préparation ngeen doon def ci combat. waaw combat bi moom préparé nañ ko parce que préparé Lac Rose bokkut ak préparation yeneen mbër yu nga daan préparé. la mooy différence. différence bi mooy Lac Rose boo koy préparé dafa laaj lu mu laaj moo bëri. lu mu laaj dafa bëri lool. parce que moment bu ñuy jël Lac Rose ñun. Lac Rose moo ñu sàcc doole moo ñu ëpp masse. en même temps moo ëpp booy bi expérience si biir làmb. moo ko jiitu si làmb. te bis mënatu kaa mag kon kooku da ngay préparer mentalement physique ak réflexe ak lu ngay entraîner lu ngay préparer mooy bëri daal yàlla dogal nag yàlla def dimbali ñu ci ñu nit ndax Liss du man dong man maa ko yor ñu ko sekk moo bëri ku ci mel ne ay coach su Thomas ay coach yu nga xamante ni ñoo nekk jàmm gan si Kambaaw ak coach yu nga xamante ni ñoo nekk si yeneen alentour yi Aliou Gueye di ménagère am bu nga xamante ni moom it ndeysaan booy jaral nañ ko lu ne muy conseil ak yëpp donte moo ñu mag mais daf ñuy conseiller ñu nit bu ñu amee luñ koy yokkal ñu wax ko ñu waxtaanee ko ñoom Tigre Tigre moom mention spéciale moom Tigre daal moom yàlla na ko yàlla fay ñun mun ñu ko fay yàlla na ko yàlla fay xolam Tigre amul lu mu dul daj si booy bi suba ngoon guddeeg bëccëg man bu ma génnee ngir booy nekk si leneen sama xel day dal ndax Tigre mu ngi ak moom chaque jour ba saa yu ma ñëwee ma dem ànd ak moom ñu nekk si liggéey bi comme noonu bu ñu waree dem écurie ba ñu dem fa tamit waa jaamu gën si Kambaaw ñenn ñi yenn côté si tamit même bu ñu ñëwul wala bu ñu kiiwul ñu koy woo téléphone di ko conseiller ñenn ñi di ëlbatiku di xam fan lay nekk tamit pour loolu ñuy dem di ko fekk foofu di ko interner mais Tigre ak Maam Thierno Nes 2 non ñaar ñooñu moom ak ñeneen ñi ñoom Zos booy waaw booy ñoom Zos ñoom Billy Boy ñoom yelmin bi Cité bu xees déranger ñëpp ñoom ba ci booy ndaw yi càng mais si booy daal seetaan nuñ ko daal côté nag entraînement nag def nañ daal lu doy waar liggéey nañ lu doy waar daal wax dëgg waaw. liggéey ngeen lu doy waar ba ngeen liggéeyee ñëw ñu bëri ne Liss Ndiago forme bi mu yor bokkul ak nekkul moom daal waaw.
waaw. loolu la ngeen ci. loolu lu am solo la ndax ba ñuy jël combat bi ñun lu ma waxoon commencement bi laay waxaat Lac Rose moo ñu ëppoon doole moo ñu ëpp masse mais entraîné wuñ ko entraînement accéléré dañ ko entraîné étape par étape ndax Liss bu tëddee di nelaw kase rek moom day ponkal day jël poids bu tëddee di nelaw bañ a entraîné day jël poids quoi kooku si yax bi la ñun noonu Liss demoon na ba benn moment dañ ko naan pat yu muy lekk ak yooyu da koy arrêté. wax na ko sax mu arrêté lekk pat yi. nii parce que moom kii woom moo baax quoi. yaa xam. waaw ma am nu ko yàlla sàkkee moom kenn la si kër gi Liss biy lekk rek di tëdd di nelaw day toll nu nga xamante ne yow da lay yéem mais si kaw loolu tamit ñu xam ne Lac Rose ñun dañoo war a liggéey ak moom si moment bi moom nu muy bëree la quoi ak xeetu bëre bu muy bëree boo diisul du baax ñu obligé yokk maasu Liss ba ñu yokkee maas bi si premier mois yi ndax làmb bi ñu ngi koy jël 7 mois avant xaw ma 8 mois léegi bañ ko jëlee si mois boobu noonu dañuy liggéey mu yokk maas bi ndax Liss boo xoolee ñëpp loolu lañ koy jooyal tollul comme nu mbër ñi tolloo waaye lu ne si biiram moo ëpp lu liy feeñ noonu léegi moom Liss buñ liggéey ak moom maas mu ñëw mu def kaay nii foofu du la dégg waaw. Babel dafa Liss. ayca dafa Liss Babel ayca dafa Liss noonu léegi ba mu defee première sortie bi fekk ñu ngi du commencé woon sax di liggéey Liss ëppoon na noonu bañ koy gis noonu ñoom fekk na ëppoon na noonu moment buñ koy njëkk a gis si làmb kii bi noonu ñoom luñ gis rek la ñu wax mais Liss ëppoon na noonu moo tax ñu nëbboon ko si diggante bi ñu commencé liggéey ak moom mais pareeguñu woon léegi ba mu defee sortie boobu génnaat nit ñi di wax nii ak nii si la ma yenn coach si woo ay coach su Moussa coach su Abdou Diouf ñoom pàcc coach su Jibi Ndiaye Zador ñoom coach su Assane waa jàmm gën si Kambaay ñoom coach su Babacar ñoom Mon Ndaw coach su Laay ba président bi Ndig Fall ñoom ñëpp ku ci nekk ñu waxtaanee ko def yooyu ñoom Tigre ñëw ñu waxtaan si tamit Tigre ba mu ñëwee mu waxtaan si ak ñoom ne ah forme bi de mu ngi commencé normal mais nit ñee xamagul moo tax ñuy wax fu nekk nag nit ak mu fay wooyee mais comprendre ñu liggéeyaat ku si nekk liggéey ak moom système bu nga xamante ne dina kii ñu ñëpp bañ pare Liss delluwaat beneen face à face bu ñu def xaw ma dernier bi la mais daa yëngatu rek nit ñi ñoo commencé di waxat bii moo tane bee mu ngi leen comme jouru làmb ji nan la war a demee mu ñëwaat si biir nit ñi lu ñuy wax donte dinañ si jëlee dara waaye du lépp la ñuy jël de dañuy gën a ñaax rek moo tax lu ñuy wax ñun déranger wuñ ñun lu ñu sentir di ko liggéey te ñu xam ko mu nekk si ñun loolu moo ñu ñor loolu la ñuy def mais xool ñun lu nit ñi di wax ba mu ñëwee keroog làmb si meeku mooy lu ma waxoon ku nekk gis nga lu nga doon wax yëpp est-ce que gis nga ko. gars yi ne Liss Ndiago dafa bett ñu bëri encore. dina yor forme bu normal te dina diis boo jàppanteeloo ak moom doo ko xam mais lu mu diis moom yaramam. kon poids bi mu yor nii moo ko moom. moom yaramam Liss naturel la. naturel. léegi ba ñëwee ci biir combat bi nga gis Lac Rose simeeku lan nga conseillé Liss Ndiago ci diggante. voilà foofu moo am solo nag ndax dafa am benn moment. arbitre ñu ngi may pressé na ma lii waroo kaa def ma nga leen deret moo ma sonal Babacar baal leen ma ko rek. ndeysaan maa ngi koy nuyu à passage moom it ndeysaan ku doon ku baax am compréhension si doomu aadama dem na ba bëgg ma dàq. mën na ko d'accord maa ngi jégalu lii yëpp duma ko defaat. mi na ma jox ko protège-dents bi ndax moment boobu lu ma war a wax ak moom si dernier moment waxaguma ko mën na ko non protège-dents mënagu ko ma jox mu dem si Liss ñu dàq ko na ko demal jël protège Liss ñëw mën na ko jëlal lii nga def lii protège du ma la ko jox fekk waraguma ba dem ba war a bëre Liss dellu def lu muy def ba pare ba nga xam ni bëre moo ci des foofu arbitre yi xëcc nañ ko léegi mu ne leen protège bi laay jëli moment boobu noonu nag ndax leneen lu ma ko waxoon avant préparation dernier réglage yi mystique yi mun na topp loolu concentré wu ci ba mu fàtte lu ma ko wax da nga koy may battement ba waratul def dara moo taxaw mu obligé téye protège bi léegi mu ñëw nag ba nga xamante ni bu ma waxee ak moom jeex na
ma ne ko nag yow kase yaa ci des ma lëng ko noonu na ko gi nga ki ngay bëreel ni mais maanaam ma ne ko boo bëreeg moom comme ngeen taxaw ak si nii jàkkaarloo arrangement am la gi nga moo la ëpp maas te dafa jël poids te mag la léegi booy déplacé wu latéral moom day am problème ndax day gaaw a chargé yow lu nga mën du ko mën lu sa yaram nanguwu ko léegi foog nga dem latéral waaye yow sa côté droite ngay dem ndax moom gauche lay jiital boo demee sa côté droite côté gauche am nga dem droite am mooy forum quoi boo demee sa côté gauche rek da nga koy fekk si droite am te da nga koy jege bu la dóoree crochet boobu wala nga dem boobu muy dóor te daa am kii force frappe boobaa mooy loolu mun nga kaaw mais boo demee côté bee yàq nga bërëm tëj nga bërëm du mën a xeex du la mën a song du mën a bëre te yow loo bëgg a def da nga koy def demal côté boobu te boo demee côté boobu noonu yow bu ko song ndax waa Fass dañ ko ne man lu ma sentir. la nga jàpp ne moom Lac Rose loolu laa Lac Rose day ñëw si kawam soxlawul moom soxlawul song booy bi na jéem a xeex ak booy ba booy bi daw song ko mu jumloo ko loolu kasalandi si biir oto bi laa ko waxee ñu dema ba foofu ma fàttaliwaat ko loolu. na ko léegi yow boo demee latéral boobu te bul nangu mu tëj la te bul mus a génn saako ndax bis boo génnee saako yi moom day taxaw xaar la lu mu bëgg da koy am yaa koy mën a song moo def lu mu bëgg mais fekk yow amoo avertissement ëppale woo ko jàppal ni moom loolu lay jéem a bëreeg yow te boo bëreeg moom lii rek da ngay gañe làmb ji saa yu ñëwee di xeex ak yow yaa koy gis yaay am atu mais bul mus a taxaw benn place ndax boo taxawee benn place rek moom da nga koy may mu noppalu da nga koy may mu réfléchir te da nga koy may mu gis làmb ji mais fekk yaa ngi déplace di dem droite ndeysaan di jàlle message tamit di nuyuwaal sama grand Tidiane Faye sama lonko sama le professeur de Lansar oui def na ci rôle bu am solo bàyyi léppam ñëw ndax keroog lis gisul benn mbër bu mag xam nga jaama gën mbër bu mag yi yëpp kenn neewu fi ñoom ñëpp dañoo génn ku ci nekk am combat ak yooyu Tidiane xam ni carrément que ni jaama gën comme kenn neewu fi mu ñëw en tant que mag ñëw soutenir booy bi jege ko bàyyi léppam ba woo ma amul lu mu waxul wax tamit yokk am na lu bëri lu ma yokk moom it le professeur daanaan la moom si boppam bokk na si ñu ma ne booy bi na dem côté droite moom Tidiane waaw da ngeen préparé bu baax lamb dafa garaaw li maanaam ñu koy sotle xam-xam ñu koy sotle moo bëri chaque jour mu wax leen ko ñu may bëreel ñoo ma ëpp expérience mais ñu ma yor ñoo leen ëpp expérience système bi daal ak technique bu nga xamante ni mu stratégie bu ñu bëree daal loolu la stratégie bu nga xam ne dañ ko complet ñu jël comme nit ñu bokkul ku ci nekk dugal xalaatam ñu liggéey si daal du man toog rek laa ci am toog laa ci amoon quoi c'est ça. ndeysaan léegi ngeen daan Lac Rose far ngeen teg seen bët ñu bëri ñu ngi naan Liss Ndiago ak Ada Fass Liss Ndiago jël naa ko léegi nee na bu Ada Fass daanoo du ma bëri ak moom. waaw loolu man mun naa ci ànd ak moom mun naa ko d'accordal moom it parce que loolu la sentir loolu la wax mais loolu mun a guñ ci sori mun a guñ ci wax man ma lan moo tax bëggoon wax moom salon lu mu wax quoi. borom Dakar neexul ma ci sori ndax mbër tamit léeg-léeg moom avis am rek lay wax mais ñun lu nga xam ne mooy yoon ak mooy xam-xam ñun loolu la ñuy doxal te loolu balaa ma ciy wax bu demee bañ toll foofu ñun espérer ñu nga xamante ni war nañ ci wax bu dee yoon la ñu def ko bu dee du yoon tam ñu def ko ñu doogee mën a wax si loolu. kon instant mënu ko leen wax seen diggante ak Ada Fass. waaw maanaam Liss comme wax bu mu la wax noonu ndax Liss du moom mooy dogal moom ay mag a ko wër naan ko lii ngay def mu def fii ngay yem lii doo ko def du ko def mais xale day toll fu nga xam ni ak affaire jeunesse mun lay wax lu mu sentir moom fekk lu muy sentir du lu baax du lu gën si moom léeg-léeg nag mu wax lu mu sentir mu doon lu baax tamit ñu yokk ko ci tamit comme ça. loolu leer na. ndeysaan balaa maa ñëwaat ci yow dafa am benn champion boo xam ne dafa toog ak moom Siteu Kara. waaw loolu leer. ngay bëggee. ay dara maa lay fay gaan. laay di la ziar bu wér di nuyu sama waa go ñaar tali. Grand Dakar maa leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu tamit sama famille yaay fii. waa Diamaguène. sa yaay fi la dëkk. sama yaay fi la dëkk Fass Mbao. kon ñi di wax naan Siteu Kara bu jógee Grand Dakar dem Diamaguène. déggoo coow sama yaay fii la dëkk Fass Mbao bii la dëkk Télé Mame Diarra.
Isubane sama nijaay la. Isubane nijaay la si man. Isubane xam nga Isubane ancien leader la. ay dégg ay sama grand gabaar tamit dañoo bokk banlieue bokk tamit Grand Dakar ñoom am nañ fa gàlle. ñii waaw seen gàlle si digg ñànkatan bi la. tali nga juddoo. waaw. mais loolu man mosuma yëg loolu. foofu de laa juddoo. Grand Dakar sama kër papa ngi foofu. Kii maîtriser ñaar tali. maîtriser ñaar tali mais yow avant combat bi. waaw ñu bëri dañ ne mais Siteu lan lay def jàmm gën pour ñi nga xam ne xamuñu. waaw coow li ne kur gars yi ne dootoo duggati Grand Dakar. waaw gars yi ne dootuma duggati Grand Dakar loolu wax bu yàqu la xamul tax ma ne wax bu yàqu la maanaam xam nga mooy lan mooy maanaam man fi ma ñëw ma fi ngir fi ma ñëw nekkul daw laax moo fi andi dama fi ñëw samay mbokk ñoo fi nekk samay deret. da nga fi am wàll. dama fi am wàll. bu nekkoon da nga ñëw fa gox boo xam ne yow amoo fa kenn. man na xamoon sa yaay fi la ne. waaw sama yaay fii la dëkk si banlieue bi la dëkk man banlieue laa juddoo banlieue laa yoroo 2012 laa dem town yaa ngi dégg samay bàjjan yi nekk foofu noonu xam nañ li may wax bu baax ñoo ngi may seetaan samay bàjjan yu dëkk foofu noonu ñaar tali Grand Dakar xam nañ li may wax bu baax. waaye 2012 laa jóge banlieue ñëw man sama lépp banlieue la. Siteu Faramareen nee na boo ñëwee Grand Dakar mu tëbal la nga jóge. Siteu Faramareen kooku maanaam bu doon wax bu doon wax rek adduna moo siy jël paie waaye mais jëf munu si dara. jëf munu si dara mais lii bàyyi ak moom. mais moom dafa mel dafa bëgg tamit ngeen bëre ñaar. moom dañuy bëre Siteu Faramareen. mais am nga licence. man waaw sama licence waaw. ok waaw. léegi ku la andiloon avance Siteu Faramareen di nga ko jël bëre ak moom. su ko andi woon tey ma lekk ko combat bu amee seconde ma bàyyi bëre. mi ngi lay dégg loo koy wax. Siteu Faramareen. yow maa yow bokkuñu. yow mii nii yow da ngaa ñëw wàll yaan si da ngaa paas ñëw bawal nga jógee ñëw town yow dëkkoo town. man au moins sama papa dëkk na town sama yaay dëkk banlieue. ma nekk boy town nekk boy banlieue. yaa ngi dégg mais yow amoo fa dara yow da ngaa paas ñëw. yow sa papa ñuy jaay nen town yëpp moo leen di jox nen. toolu nen la yor. barki borom daaru. moom yaa ngi dégg. mais Siteu Faramareen yow man début maanaam Siteu yow boobu léegi yaa ngi nekk si média yi di wax rek. nee na tàppat nga boo ñëwee Grand Dakar mu duma la. barki Seydina Mohamed jamono ji laa la wax ku du Siteu Faramareen li ma liggéey li ma entraîné ay dara yaa ngi dégg ay dara yaa ngi dégg li ma liggéey li ma ànd ak samay deret comment lu ma si liggéey déglu ma li ma liggéey barki ànd ak ñoom lis ñaaw di liggéey barki Seydina Mohamed mais sant naa ci yow billaay wallaay taala Siteu Faramareen am na combat de. barki Siteu Faramareen du ma yàggee ak moom ma bàyyi lamb wóor na Sëñ Touba lis dëggaloon lis na la ma wax bu la daane ma ray la barki Sëñ Touba waaw mais fàtte na nag man nag doomu ñaaw laa dégg nga doomu ñaaw lay sànni ci Gabar suñu grand frère la moo yore booy yore bu rafet lépp lu booy mën moom la te tamit booy xool léeg-léeg àdduna waxul dëgg moo dàq bëri booy ëpp leen sañ-sañ. wallaahi wal kitaab bi. Gabar mër lool. gis nga dama jox benn exemple man fekkeewu ma mais da nga maa nettali te ki ma nettali si staff bi la bokk. Gabar naka la jàngalee liis bëre da koy def benn clé ba daan ko mu ne ko boo defee nii nga koy def pour dindi ko moo tax keroog maa ngi leen di dégg ngeen naan Ada Fass bëre bi wallaahi le 19 loxo dina dër gémmiñ. ñu bëri leneen Ada Fass bu bëreeg sa waay day daan. léegi Ada Fass ñaata clé la am. Ada Fass bëri na ay clé day mbot day caxam. non dañuy waxtaan mbot laa ko gën a gis liis bu jàppee sa tànk jeex na fii la fi guitare kan la fi guitare sax. mais Ada Fass mbër jàpp na tànkam mu mbot ko mbot bu rëy. Colifay la ko def mais benn la ko def Zarko bi mu ko jàppee fu mu mujj Zarko ak Lac Rose ku gën a weex si xel mu sell yow jàpp nga ni bu ko combat bi le 19 xamul la 20. du jàpp xam nga suba sunu borom la waaye ku am yàqin si sunu borom mu may la wallahi billahi taalaahi si kàttanu sunu borom le 19 Ada Fass day daanu dencal wax boo pare nga ñëwaat. laa ilaaha illallah yow. mais kii dafa mel ni mbër la. man champion la maay champion àdduna maa bëre samedi bi passé man ak Faramareen yàlla may ma ndam si kaw mais avant tout damay sant sama turandoo mi àdduna di nuyu àdduna waaw. àdduna baa ngi nii toog mooy àdduna bi ñu nekk àdduna li ko tënk dafa bëri ndax àdduna dafa tëri di kuy bëreeg moom yàgg yaay daanu àdduna daa doy waar di nuyu àdduna di jaale jàmm gën waaw di jaale jàmm gën di ñaanal ñi ne si lalu hôpital yi ak ñi képp ko tawat suñu borom yëkkati la fëgg sa bopp di ñaanal ñi si armée yi di ñaanal ñi nekk si jeel yi si prison yi
yàlla na leen yàlla génnee foofu ndax foofu du seen dëkkuwaay di ñaanal sama ñaari waajur fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla fekk foofu ooy fa suuf seen kaw moo képp ku fa fekk si bak Seydina Mohamed. sa diggante ak Liss Ndiago. sama diggante Liss Ndiago sama rakk la sama deret la sama lépp la gabaar mi moo ñu yar ni mu ko yaree noonu la ma yaree ñu nekk fii jàmm gën waaw. ñaata combat man bi ma sama 3e combat benn défaite 2 victoire. dinaa ñëw fa laa lay fekk. voilà fekk ma Géejawaay rek. ci Géejawaay man Géejawaay maa ngi Canada. tamit ba ma fekkee jàmm gën gi tamit lépp benn la ndax man double nationalité laa doomu jàmm gën laa doomu Géejawaay laa mais di bëggee booy sama booy ndax dañoo sonn ci combat bi ku ci mel ne waaw ku ci mel ne junior bu Ama aw ma fayam quoi ak Mamour Saldigé aw ma fayam Samir di bëggee waa Joal ñëpp waaw aw ma seen fay yow da nga may jël ñu def émission bi. dinaa bëgg a lancer lu mu bëgg a lancer quoi Liss Ndiago laay lancer quoi maanaam bërëb bi maanaam seetaanu ma benn yoon wóor na Seydina Mohamed billaay wallaay tallaay su ma toogee ñàngal sax mu yaakaar ne damaa mer sax wóor na yàlla day ñëw neexal ma yow bërëb bëggul dara lu ma metti wóor na Seydina Mohamed day jël téléphone am woo ma na ma gaan foo nekk man ko maa ngi fi mënu ma gaan ñibbisil wóor na Seydina Mohamed bañulu ma dara ba sëñ Touba grand bëgg ma ay paam bëgg ma wóor na Seydina Mohamed dama bàyyi sama gaal ñëw bu ma ñëwee wóor na Seydina fii maa ko fa am billaay walaay talaay mu doon lu yàgg nag nekkul maanaam loolu tey la loolu lu yàgg la waaw doon deret quoi léegi Gabar lan ngay tàggatoo. waaw man lu may tàggatoo mooy que di fu ma waroon njëkkee sax mais comme def naa loolu démb jàllale woon naa message boobu noonu mooy naqar bu Diamaguène amoon tiis bu Diamaguène amoon semaine yi passé di ci delluwaat rek di jaalewaat waa Diamaguène bu baax a baax di wax comme lu ma waxoon démb rek si média yi yàlla na sarax yi yàgg si loxo waa Diamaguène waaye lu amoon Diamaguène yàlla na bu mu fi gaaw a amaat yàlla na fi géej waaw yàlla na fi yem sax laay wax yàlla na fi yem waaw bon lu may tàggatoo nag mooy maa ngi sant waa Diamaguène bi yëpp Diamaguène kenn amul seen fay Diamaguène solidaire bu am Diamaguène chaque jour dama koy wax gisuma ko fenn mun ñoo doon ñun ñoo fi mag ñun ñooy exemple yi ñun ñooy xool lu nga xamante ni mooy yàqu-yàqu ñu ciy dox di defar di xool lu nga xam ne lu baax la ñu ciy dox it chaque jour man ak samay yenn morom yëpp laay waxal ñu nga xam ne chaque jour ñu ñooy exemple dañ koy teg si yoon rek fexe booy nii yor esprit boobu noonu ñu koy doxee pour suba lu ñuy bàyyi suñu ginnaaw moo tax ñun ñëpp peut-être duñ ko fekkee ah. di sant waa Guinée Bissau bu baax nag sama mbokk yëpp waa Ziguinchor Casamance bi fépp waa Tamba bugguma tudd tur nag bugguma tudd benn tur waaw maa ngi sant ñëpp ba ci ñoom Serge Guédiawaye Serge yaa ma gën a xam nga lépp yaa kulóot ak ñeneen ñeg yooyu ñu ci teg loxo ñëpp laay moom du ma ko fàtte du ma ko bàyyi ginnaaw laay damay dem ba sonal na ma ci laay damay énervé sax mu ñëw na ma bis boo meree wala nga jàll yoon du baax yow xoolal fii ñun ñëpp sa ginnaaw la ñuy topp ndeysaan ne ma xoolal ñun ñoo lay def yaa war a bàyyi yow bul mer bàyyil ñu ñuy mer nga ñuy giifal mu doon ku baax nag bëgg booy lool mu bàyyi léppam ngir booy wax dëgg amul xaaj ak seen moom ñaari booy yëpp la yemale ñun ñëpp moo xamala ñaari booy de mais koñ mi moom ñëpp la yemale ku mu gis nga nekk si dara day ñëw teg la loxo jàppale la conseiller la amul lu mu dul def bàyyi léppam waaw di nuyu booy yëpp samay booy la Abdou Gueye di nuyu Abdou Gueye ak waa la France ñëpp nag waa la France waaw yéen a ma gën a xam ngeen lépp bëgguma tudd turu gars yi nag waaw mooy loolu c'est ça caméra jël ma waay le 4 avril Laurent Ndiago Cikiri Thiacho yéen a ngi dugg si live yi di wax billahi wallahi taalahi reneen benn pigeon deuxième baa ngi ñëw mu des troisième bi bala kat waaye dëgër Thiacho moo dëgër xoolal Laurent Cikiri sax cakaroo nga naan ma ay je ne sais pas kontaan continuer yàlla jàmm rek maa ngi lay sant yow it waaw man bërëy nekk ñaar tale yenn bërëy laa la wax comme kan waaw yenn bërëy di wax mais yow nee leen maanaam man ñu gënuñu ma dëkk biir ñaar tale maanaam ñaar tale titre foncier laa fa am quoi booy daal nee na dootu fut non ñenn ñuy wax yow amuñu fa titre foncier caméra booy nee na dootu fut ñu fay wax ñenn ñi
ñu fa am titre foncier instant ñoo may wax quoi. ñu fa am yoo xam ne amuñu fa dara titre foncier. ñoom ñooy wax mais ñu fa am titre foncier. xam yàlla bu xees bu baax a baax a baax a baax. wóor na yàlla duñu wax. aja mi ngi noonu si digg Nangataan bi laa dëkk Zola Panter mooy sama ndiyaay ay dara. da nga fàtte Zola Panter. waaw aja gabar waaw. staff bi tamit seen taxawaay tamit. am na solo lool parce que seen lépp la ñuy bàyyi. staffu Liss Ndiago bi. ñoom daal sonn nañ daal surtout combat bi nii sonn nañ lool. di leen wax ñu gën a jàpp gën a góorgóorlu xam ne affaire yi moom noonu la lépp loo gis rek bu naree baax day métti mais nañ muñ boole xool yi kii gën a kii tey waxtaan tamit bu baax tamit gën a booloo daal gën a waxtaan seen taxawaay rafet na lool taxaw nañ trop sonn nañ trop si làmb ji ñoom it waaw maire yeeg yooyu noonu kontaan continué yow jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di amaat contentement bu baax a baax nii la woon Gabar lañ ñëw jësi moog Liss Ndiago ñoo bokk ndey ak baay nekk tamit en même temps entraîneur am nekk tamit en même temps confident am mi ngi noonu mbokk yi di leen wax ngeen abonné ngeen activé cloche bi ci Aïdara TV ci A24 jaa ngeen jëf merci beaucoup mais ana kii mbër mais rafet na